mbokk yi Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen jot na sëkk nag ngir Sénégal ñu xoolante ci bët te waxante dëgg. mbokk yi yow mii ni da nga génne sa benn film man ma tudde ko film Aminata Bassan nga mën a taxaw di ñu nettali ñun ñi nga xam ne ñoo fekkee ndax Olof Njaay dafay faral di wax maa fekkee bakkan la laaj mais ñun ñoo fekkee nga bëgg ñu nettali lan nga ñuy wax ci sa histoire ak lan nga bëgg ñu dégg ko ak lan nga bëgg ñu xam ko ak lan nga bëgg ñu gëm ko ci mooy li ko dale ci kaw ba ci suuf li nga ci wax ci biir ba ci biti ak mboolem action boo ci def gëmuñu la ndax du dëgg ndax li ñu fekke ñun te man ko nettali suñu bopp nga xamante ni du suñuy maam lan ñu war a nettali tey ñu war a toog naan wu loolu de nangam mais déedéet lii ñun ñoo ko fekkee bërki démboo njaay la yow nga bëgg ñu indil histoire bi nga dëpp ko indil ñu la nen vraiment c'est dommage ndax ñun tey war nañu toog ñu xalaat lan ngeen di xalaat réaliser ko pour seen réew mën a développer tegal leen ñu film boo xamante ni buñ ko seetaanee danañ xam ne développement des pays la mais film yi tappale yi ngeen ñuy tegal pour lan mel ni yéen da ngeen di nettali ñoo xamante ni histoire bi ngeen leen di nettali ñoom xamuñu ko yow gore woo sax yow mi def film bi xam nañ la bu baax ginnaaw yàlla boo xamee président Diomaye kan la Ousmane Sonko si kan nga nekkoon ku dul Ousmane Sonko te yaa ngi si wetu Diomaye moo tax nga war ko mën a xalamat lan la Diomaye mérito si film bi pour ñu xam ko lan la si mérite lan moo si méritam bu amee mérite moo ñi si faatu bu amee mérite moo ñi si damm ñi si laago ñooñu ñooy mérite yi mais mënu leen a toog di dund seen dund gu neex tey am na ñoo xam ne seen i mbokk ba léegi ñu ngi leen di jooy am na ñoo xam ne ba léegi bëgg na mel ni yéen te mënuñu ko mel c'est parce que seen i tànk làggi na seen i bët patt na ñooñu lan ngeen leen di wax ngeen toog tey toog si seen i privilège di dund comme ni ngeen war a dunde di taxaw di tappale di def loo xamante ni dara du si dëgg ragal leen yàlla te li ngeen di def ngeen xam ni faaw da ngeen di faatu bis day ñëw xaalis bu mu la jaral dara xaalis boo koy am na la ko sa ngor di may man loolu laa gëm mais c'est pas comme ça li ngeen di def xam nañ ko te ay tappale la ñun teel nañ découvrir lan ngeen di def fa ngeen jëm xam nañ ko te wallaahi duñ leen ko may na leen leer nag. Le guide de la révolution c'est Ousmane Sonko, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur. maa ngi ziar kullu kuy patriote di sàkku ci yéen ngeen partager ma vidéo bi le maximum. vidéo bi nag li ko waral mooy damaa bëgg ñu waxtaan tuuti ci film bi nga xamante ne temps yi mi ngi commencé di viral ñu tuddee ko de la prison au palais. ñu ñëw indi si quelques éclaircissements. fi may njëkkee mooy ki réaliser film bi ki nga xamante ni moom moo ko monté muy Abdou Karim man je peux t'appeler le premier homme qui a falsifié l'histoire du Sénégal. Abdou Karim dafa am la nga xamante ni yow même bu la ko bëggee defloo sax bu ko nam parce que c'est pas normal tey bu ñu waxee révolution dëgg fii Sénégal c'est grâce à Ousmane Sonko te film bi fës bi mu ci war a fësu ci beneen affaire mooy film bi dama cee gis Mimi Touré lan la si wut Mimi daa mës a génn di xeex maanaam ki nga xamante ni moom moo waral mbaboor mi moo taxaw xeex ba tey jii ni libéré nu c'est Ousmane Sonko léegi ma mënuma comprendre la nga xamante ni ñun danoo fekkee suñuy bët may ñu bokkoon ci ay acteurs yi nga xamante ni dañ doon xeex pour libérer ce pays ngeen bëgg a ñëw créer benn film ba nga xamante ni pour defar ay image ak yooyu mënul jàll quoi parce que ñun comprendre na mën ngeen a nax seen bopp waaye mënoo leen a nax sénégalais c'est injuste. Ousmane Sonko c'est l'homme le plus influent de l'Afrique bërki dem moo njaay la nga ko boole ci benn livre les maîtres du monde il fait partie des 20 personnes les plus influentes du monde. C'est lui. Le guide de la révolution, c'est lui. tey bu ñu demee ba xeex moom moo jiite xeex bi mais man tey film bi tournage beeg image yi ma ci gis man dafa xaw a jaaxal quoi par rapport ak li nga xamante ni moom moo daan xew ñun ñu fekke ko. ana barricade bi ñu doon barricade Ousmane Sonko ana ban koy fekk ci biir otoom toj oto bi génne ko
jaay ko doole dugal ko seen oto yóbbu ko ana ban koy fekk fële ca Vélingara jëlee ko fa ci caravanam indi ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam te ne dund na ko yooyu yëpp gisuñu ko ci vidéo yi man nag mënuma comprendre quoi lan ngeen si jublu te ba pare film bi seen lancement bi fan la waroon a safee mooy la dernière fois ba nu wootee Grand Théâtre ngeen waroon a ñëw foofu noonu ñu doon rendre hommage ñi nga xamante ni mooy martyr yi xeex ba tax tey ngeen mën a toll fi ngeen toll bay réaliser benn film kenn gisu leen vous étiez absent te pourtant ba nii la réaliser film bi di def foofu lancement bi yéen a ngi fa woon de ana cohérence bi ñun kenn mënuñu nax dofuñu dina jàppuñu duñ ay ngaaka comprendre na lépp di sàqu ci gars yi yéen patriotes yëpp ngeen partager vidéo bi le maximum merci beaucoup